mbokki dëkk bu tedd bii di Meew Njaween yéen ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen nuyoo bu tedd bii di jiital ci nuyoo bi kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo dëkkee dëkk bi ak kilifa yu tedd yi nga xam ne ñoo dikk tey ci dëkk bi fa tabaarakallaahu rawati ñi nga xam ne ñoo taaral leeral jataay bii di Serigne Abdoulaye Sang nga xam ne doy na rek bu fekkoon ne duhut jikkoom yi mu làmboo duhut xam-xam bi duhut mbaax gi duhut yépp yuñ mën a tudd doy na rek tegtal ci ne ku baax la muy doomi alxaaji Mouhamad Sang fa tabaarakallaahu ak ki nga xam ne tey nag ñëw na ci jataay bii nga xam ne ñun moom bett nañu lool muy sunu sëriñ sunu soppe di Cheikh Seydina Ousmane Niass borom hitte ji ñu ngi koy ziar bu baax ak kilifa gi nga xam ne moom la ñëpp di déglu tey mu war a ñoo defal conférence bi muy Cheikh Mouhamad Madi Diop nga xam ne ku ko xam rek xam ko ci yar xam ko ci dal xam ko ci bëgg mag ñi ak royaat seeni jikko ba boo ko gisee da nga xam ne ndaw la ci ay xat ci niñ ko mën a waxee waaye nag mag la ci jikko ñu koy ñaanal yàlla sàmm ko aar ko dolli ko dooleel ko taxawal ko ba mu taxawu ko ba bu ko yàqule wala yàqute wala sax kuy yàqale mën a jaaree fenn bi xormatil Qur'an mu mel nii nag li ñuy wax rek fas yéene koo dénk mbokk yi mooy suñu amee bis bu tedd ni bis bii ñu dajee fii dajale fi kilifa yu tedd kilifa gu tedd gii di Cheikh Mouhamad Madi Diop war ñoo defal waxtaan moo xam dañu koo tànnal tem moo xam moom moo tànn tem waaye li ma bëgg wax mooy bu ñu dajee fii ñunu neen ngir taataan yiw yàlla baaxee ñu ku ñu mën a jox yiw nañ ko bokk déglu bokk ko teewlu mën naa wax ne sëñ Madi lim ñuy wax fii yépp du génn qaala allahu taala qaala rasul waaye tere yéen sallallahu alayhi wa sallam bi ko yàlla nar a yóon di ko jox julli nan la ko def da ko yéegee ca kaw subhaanallazi asra bi abdi laylan ba mu demee ba ca kaw nag inda sidratil muntaha indaha jannatil mahwa is yaxsa sidratul ma yaxsa ma saqal basar wa ma taqa dégg lu ko yàlla wax jibril moom wàcc na bu yàgg bokkatu waaye yàlla yee kabal na ko baat bu mel ni Omar ibn Khattab mi dimbali diine ak Aboubacar mi ko njëkk a gëm ak Ousmane mi ko doon dimbali ci poos ak Ali mi ko doon dimbali ci doole mu mel ne daay wax ak ñoom dem ba àgg sidratul muntaha au lieu que yàlla waxoon la mu waxoon yonent mu yàlla Moussa lan la ko waxoon moom daf na ko jógil sa tànk ak luñ koy parawaat ak li muy rafet bul simi sa dàll duggal ak sa dàll kon yonent bi du kenn yonent boobu nag Omar nag bi mu jàngee ma anzalna alayka alqur'ana dafa wëlbati ko ne ma ala asil kallamu wa ma akramahu dara gën te neex jile wax te dara gënu koo tedd li tax ñëw di ko rek mooy kun yim njëkkoon a wax waaye ñu bëgg la wax na la kon ku nag yonent bi moom mu ngi doxee ci kan ci Seydina Omar ibn Khattab kere bi Omar diggee nag ba mu jàngee loolu pare daf na ko tulla nii ba mu waxee ne maa ala asil kalam wa ma akramu rek la xaba min na boo ndaw génn lan la ko wax daf na ko la qad aradallahu laka al xayran ya Omar mu ne inni samitu rasulullahi amsi wa huwa yaqulu allahumma aid al islam bi aadil umarayni mu ne kon mu ne Omar ibn Khattab aw abi aka Omar ibn Hizam yow yàlla mu ne ko yow Omar déglu ma bu baax du ànd nga ak sa xel léegi sa mer wàcc na ndax jàng nga alquran dugg na ci sa kër ndaw law anzalna asal quran ala al jabali la raaytuhu xaasiyan mutasaddian min xasiyati llah dugg na nag léppam nooy na nekk na jullit mu ne ko déglul li ma lay wax yow yàlla bëggal na la jàmm de mu ne ko àndig lan mu ne ko démb rek laa dégg sang bi di laajte naan
yow yàlla di ñaan yàlla naan ko yow yàlla yàlla nga dëgëral Omar dëgëral l'islam ci ñaari Omar yi mu ne ban mu ne Omar ibn Khattab aw kan mu ne Abu Hakim te mooy Omar ibn Hizam Xabaab Omar gestu ko ne ko moo ne de man ak moom ñoo àndoon ñun nag dañoo naan sàngara ba fees tëdd ci mbeddi Màkka yi man ma jaaxal moom mu dëpp bi yaan gi ñëwee moom mi jaaxal moom la dal moo tax kon kuy nelaw bul da nangoo dëpp de wóorut ba mu dikkee ba mu bi avant muy yeggali waxam yàkkamti naa gis ne Muhammad ndax leeru alquran dugg na ci moom mu ne ko tullani yaa Xabaab ila Muhammad tegtalal ma dem ci Muhammad ah Xabaab nag xam na doole Omar ak njàmbaaram fi mu toll léegi nag mu ne kon du ma comme ni ko Ibrahima waxee wax bi daanaka dafa ferenkalaay waaye lu baax du doy yéen ñi nga xam ne yéen moom bis bii mooy lan ngeen tàntal ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xool ci sunu sëriñ te ñu bokk ko yéen muy Balaaji Abdoulaye Diaw muy sëriñ bu ñàkk ki ñaan sëriñ bu ñàkk ki ñaan sëriñ bu ñàkk ki ñaan yal na ko yàlla dolli wér ak wér de te may ko fan yaara bi mbokk yi xam naa ni ko Ibrahima waxee ci mbokk mii di Alxaaji Njaay tudd bi ngeen ko tuddee bis bi lim ci wax leneen mënu cee tegee waaye sant ak gërëm rek te maa wax ne nit bu la xoolee jël mbir tuddee la ko fonk na la te loolu yëgal ne ko boppam ne yéen waa dëkk bii di Meew Njabeen fonk ngeen ko lool kon mu ngi leen di ñaanal yàlla ci tur wi ngeen xam ne jox ngeen ko ko mu nekk yi wu rëy ci moom ak waa Lumeen yal na yàlla fay leen fay gi gën ci fay góor jigéen mag ak ndaw di amaan mbégte bu baax ci toogaat ci suñu kanam sëriñ di tooxal ci moom di jégri ci moom bu baax man de li may wax ak a neexoon ñi xam liñ xam mooy lan jar na kenn ku nekk xoolaat boppam bu baax nit nag léegi wala léegi-léegi yàlla defal ko loo xam ne du ko xam waaye suñ xamoon ñiñ toogat dañ gën a fagarwaat dañ gën a takkaaywaat ngir liggéeyal leen ndax liggéeyal leen mooy liggéeyal yàlla mooy liggéeyal yonent bi mooy liggéeyal Seydi Ahmad Tidiane man loolu rek laa leen di fàttali su ko defee ñu ngi sant bu baax waa dëkk bi ci tur wi Lumeen suñu sañoon góor jigéen mag ak ndaw ñépp ay teew wallaahi xat-xat yu bari ak ngant yu bari moo tax waaye comme ñun teew nañ wuutu nañ leen ñoom waa Lumeen ñépp ñu santit Alaaji Njaay comme ni ngeen ko xoolee ba tuddee ko bis bi yéen xam ngeen Alaaji Njaay luñ ko xam-xam yéen ñu gën a xam ndax xam ngeen fu mu bokk ban askan la bokk kon nag bu ngeen ko tuddee bis bi da ngeen ko delloo rek ca ka ko yeeyoo kon ñu ngi ñaan ci yàlla mi nga xam ne mooy nangu mbir yépp gàmmu gii yàlla bokk ci gàmmu yi nga xam ne suñ fi bàyyee ko lu waaye bëgg ci lu baax rek yàlla defal ko te yàlla mën na ko yàlla ko yàlla def ñu ngi ñaan ci yàlla li ne ci suñ gannaaw mooy li nga xam ne faraatu nañ ko ci nawet bi ba jël ko dugal ci kër yi ma ne yàlla nañ ko muudoo ci yaramu sedd yàlla bu ci buur am wàll yàlla bu ci safara am wàll yàlla bul ci gis lenn lu ñu naqadi te ñu doon leen sant yàlla di sant mbooloo mi di leen gërëm di am mbégte ak kontaan xam naa ñun mënuñ ci wax lu bari waaye daal li Ibrahima wax doy na sëkk ñu ngi jégalu nit ñi di balaax ñëpp di balaax ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. هذه النسبة ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. mbokki jullit yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu xam naa damay ubbi rek sunu sëriñ sunu mag ndax mu ngi ci place bi sëriñ Abdou Rassakhi
ibnu Cheikh Seydi Alxaaji Baabu Ndaw xaadimu ruuhil aqsa tey bi ñu jógee ñoo ànd ñëw fekkeel si dëkk bii nga xam ne mooy meew Njaween biraan bu maam Xalifa li nga wax xaqiiqa piir la turu day wuyu borom amul ku mu doon ci nit ak mala lu dul boo juddoo li ngay ñàkk ñam loola meew la tudd saa yu liir juddoo walla mala juddoo toog une heure de temps nàmpul say bokk jóg moom kat nàmpul waaye bu la yàlla yénke wala lee nga mën a nàmp la ngay nàmp lay génn loolu lañ tuddee meew moo tax Seexu Tijaan tuddee ko aynul maharif kon fa lillaahi alhamdu ñu ngi nuyu xalifa bi di ko siyaare istimdaadiya siyaare topp ndax li ñu gëm ba gëm ko rek képp ko sant jaw ñu ngi lay xoolee wala yóbbu yàlla bu màgge ba soppeeb xalifa alaaji Mouhamed Niass ba waaye soppeeb Seydi Ahmad Tidiane bay alaaji Moot Seydi mi nga xam ne bàyyi la ci ñun maam la ci ñun waaye sëriñ la ci ñun ndax Ali ibn Abi Talib karamallahu wajhahu moo waxoon ne man arafaka harfan fa huwa mawlaak ku la xamal lenn ci xaraf kooku sa borom la sa baay la sa sëriñ la sa borom la te sunu baay Seydi Alxaaji Baabu Ndaw mi nga xam ne demoon na ci jamono àddina yëpp yéeme ko ci xam-xamu baati wax na ne bokk na ci ñi ko jàngal baati bay Alaaji Moot Seydi bu ci la bokk ndax bis dafa jot ñaari soxnaam génn jamono waxtu noor la ñu ngi ruuj bay Alaaji Moot Seydi bu toog ba jamono muy jaar ci sama baay ba muy ñëw lam def ca poosam bi mu ñëwee laata muy yëg ci sama baay bi ko sama baay séenee dafa bàyyi roto ba ñëw dajeeg moom tabaarakallaahu ndax sëriñ la ko def ndax moo ko jiitu ci tariqa bi moo ko jiitu ci xalifa Alaaji Mouhamed Niass bàyyi lam doon def dajeeg moom yor loxoom ci poosam yëkkati lu fawqa la ko Baye Alaaji Moot Seydi bu doon jox Baye Alaaji Moot Seydi bu ne ko yow Baabu Ndaw Baye rek mënul laa yor ndax dangaa tabe demal nga jànge baatin sama Baye ne ko daj naa ci lu ne joxe naa ci lu ne waaye ba léegi la ma ci bëggoon amaguma ko mu ne ko soo bëggee ma jàngal la baatin sama Baye ne ko waaw su ma amee ndigal ci nga jàngal ma baatin danaa ñëw nga jàngal ma baatin ci la ñëw ci Alaaji Baabu Jaane ma nijaayam ca kàttu ne ko man de dama Alaaji Moot Seydi mu def ma doon jaale si ci sama ñaari soxna yi dëddu daf ma am lu ma wax ca jaale ma nag na def ma bëgg xamal xam-xamu baatin Alaaji Baabu Jaane ne ko waaw góor baabu ndax sax soo ko xamee man nga xamalaale ma ko lan ngay déggee ci ñaari point yooyu yëpp mooy mag ñi mosu ñuy diis ku leen fawqa rek dañ koy nangu wa fawqa kulli shay'in min alim Cheikh Omar il Foutiyou wax na ko ba mu demee Caire bañ demee ñu bind ca capitalu Caire ne fii mooy Muntaxul Ulum daf leen corriger nan la leen corriger mooy safara ba daan tàkk di ñoral la dénn yëg-yëg ba safara ba di tàkk waaye mëntu ñoral ñuy xëy di taal ba ngoon jot mënuñee ñoral ñu ne dëkk de su fi
dara amee am na lu ko fi indi kon gën a ko fi indi lu mostu am su amee ci dëkk ñu vérifié dëkk ba gis Baye Cheikh Omar Foutiyou laaj ko ne ko yow ñu dee sunu safara si mu ngee tàkke nam daan tàkkee waaye ñan soon bi sax mënatul fee ñoom ndox mënatul fee tànk mu ne ko ah lu ngeen bind yéen waru leen a laajte dara yéen a bind ci seen capital ne fii mooy daytaloo xam-xam lu fi nit indi fekk ko fi ñoom ñëpp ñu sëkk kon waru leen a laajte leen na Cheikh Omar Foutiyou na leen yéen laa leen corrigé xamal na leen ne wa fawqa kulli zi ilmin alim nit ki lu mu xam-xam bu doxee ñaari paa rek dajee ku ko raw na leen dem leen ci seen wax jigéen ña ne leen dellu leen ci seeni cim balaa ngeen a fekk mu xam la daan sirru ñoral ci safara moom laa rocci woon kooku mooy Cheikh Omar il Foutiyou kon sang bi li nga doon wax ci Omar jërëjëf Omar il Foutiyou Seexu Tijaan ñi ko accompagné ñëpp ñaar lañ ci mën a cité wax leen na leen ñooy taaru tariqa bi mooy Aliou Razim Barada ba tey xam nga ayin la commencé mi nga xam ne Seexu Tijaan laaj nañ ko maqamam Aliou Razim ne ko naka la toll ci yàlla fekk dafa toog ñu koy laaj maqamam Seydi Mouhamad al Misriyu mu répondre ñu laaj ko maqamam Seydi Aliou Tamasini ba tey moom it ayin la commencé mu répondre ñu laaj ko Seydi Mouhamad al Hafiz mu tontu nan la toll ci yàlla waaye bañ xàggee ci Aliou Razim Barada ma nga xam ne moo ko waxoon ne ko taraktu iradati taxtu iradatika bañ koy laaj seex dafa sukkandiku woon waaye def na bëri jóg toog na Aliou Razim maqaamam yàlla rek ko xam waaye li ma leen mën a xamal ci maqaamam benn karawam bu ne wetti na juróom benn fukki xut te xut bu yombul bu ngeen laajee xalifa bi dana leen wax ne xut bu yombul xalifa Ñas mii di suñ naano waaye xut bu la woon fa li lay xam su ko defee ci gàttal sama mag lay ubbil mooy sëñ Abdou Rassakh lii laa doon andi rek mooy alaaji Mor Seynabou alaaji Babou Diané may ndigal sama baay mu ñëw ne ko sama baay ñëw ci alaaji Mor Seynabou ne ko am naa ndigal ci nga jàngal ma xam-xamu baati mu ne ko waa bismillah sama baay nee na xam-xam bi ko bàyyi alaaji bi ko bàyyi alaaji Mor Seynabou njëkk a bindal kayit su ndaw la mu jël ko bind ko ne ko demal ci néeg sàngam toog fa répété ko sama baay mu ne mu ñëw ci néeg bi di répété la ko bàyyi alaaji Mor Seynabou bindal mu koy répété ba nelaw not ko mu gam-gamal nelaw tuuti xaatiful rabbaani ya tin ko na ko wa allamaka maa lam takun ta'lam ci la xam na moom sama baay mu ñëwal ko ñetti yoon mu ne ci la xam ne xam-xamu baateen xam-xamam la ko ñëwal mooy wa allamaka maa lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka asima su ko defee kon nga yëg ne moom demoon na ba wu dëddu wan xam-xamu baatin gannaaw nara dem rek ci mbay te baykat yi xam nañ ne mbay métti na rawatina mbay mii ñu tollu jamono bii kon su demee ba am ci xam-xamu baatin ba daan ba gis jot xaal ñëwal ko lisaanu xaalam mu ne ku dul Sëriñ Babacar Si ëpp ma xam-xamu baatin kon fari laay xam ne ñu ko gërëmee Baye Alaaji Mor Seynabou kon ñu ngi lay ziyaare sëriñ bi di la wàcc sa wàccuwaay di la ñaanal yàlla jataay bi nga yàgg koy taxawee di la ñaanal yàlla laajaloon nañ la daaw hëddiya dañ koy laaj jox ko sëñ Abdou Rassakh mu sànni ci ay kàddu jébbal la ko kon maa ngi wax yéen bokki meew bokk yi fi daje yëpp la xalifa Alaaji Mouhamed Niass waxoon salbul iradati xutmun wala fawzun lil muridi fala yasqil muridi sawa mardati rabbihim soo bëggee xam ca ndàbbu ya da ngay def salbul iradati nag su dee demaloo ko tool
su dee ñukkaloo ko làmbal ci sa pos hadiya jox ko hadiyaay baayam jox ko hadiyaay xalifa Alaaji Mouhamed Niass jox ko hadiyaay Seydi Ahmad Tidiane jox ko hadiyaay yonent yàlla Mouhamad suñ ko defee rek day nekk pikir boo xam ne ci ñun day nekk faju gaajo ci ñun kon sëriñ bi ñu ngi lay siyaare di la wax ne ñun dee daaw biñ ñëwee hadiya biñ la joxoon lañ ca jabu woon yàlla defal nañu ko fekkee diwen koom la gisuma koom bu ko ëpp kon ñu ngi lay siyaare may wax ne yéen waa Meew Ndiawéne ku ci xam soxla andil sa hadiya ñu jox ko sëriñ bi sëriñ Abdou Rassakh mii di alhamdulil haqqi almutanassili hanil haqqi arsala rasulal haqqa fa kaana haqqan han haqqin bi haqqin haqqaqal haqa'iqi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim wa radiyallahu han ussi rasaili yanbu'i rahmati taajul aarifina bahrul haqiqati saahibil faydi wal katmi wal qatmi fa'lamu anna lil insi masaa'iq wa lil jinni masaa'iq wa lil malaa'ikati masaa'iq wa amma Seydi Ahmad Tijaani fa huwa sayqul kulli wa radiyallahu an haamili liwaa'i tariqatihi al-musaari ilayhi fil banaani fil irfaani fis suudaani man laa yubaaha wala yumaara wala yulxiqu bi mubaarin lahu bi mitmaar man waarisu sirri jaddihi ala wa huwa Sarif Abdul Muttalib Atijaani ayadahu llahu wa nasrahu wa raahu la atilul kalaam atabarraku bi lahja al arabiya li qawli rasul sallallahu alayhi wa sallam uhibbu al arab li salaasa annani muhammad harabiyun wa al qur'anu harabiyun wa kallaamu fil jannati harabiyun mbokk yi duñu guddal kàddu yi ndax bu fekkente ne da nga déggut arab wala ay boroomi xam-xam toog ñu bëgg laa waxloo te yow fasaa la amula xam-xam su boobaa na ngay def mooy xam naa dañuy dellu rek tuuti ca la borom ibnu Durayd waxoon ne sajidtu la bal unuduha aqtuluni min as-saja kon li ñuy njëkk a def qabla kulli shay'in mooy nuyu waa dëkk bi yépp nag nuyoo lislaam nga xam ne ñetti baat dong ko ëmb mooy nuyoo bi muy jàmm ak yërmande ak barke ñoo ngi ñaan yàlla suñ borom mu boole ko mbëmbëstal ko suñ kaw kon gannaaw bu ñu leen nuyoo siyaare leen bu baax nag di leen ndokkeel ci guddi gi xam ne moo gën ci guddi yépp muy guddik sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam nuyoo bi nag ñu ngi ko jëlee ci kan ci làmmiñu sunu kilifa ñun dañoo taxaw maanaa haut-parleur lañ ci mbir mi di jottali waaye nekkul sun làmmiñ la ñuy waxee nekkul sun jëmm moo taxaw ndax li tax ñu wax loolu mooy sunu mag sunu lépp keroog suur ba ngeen ko wooyee wax ko ne gàmmo Meew Ndiawéne ren yow lañ tuddee gàmmo gi keroog suur booba lañu woo wax ne gàmmo gi kat dañ ko tuddee waaye moom kat
duu si dara day yëkkatiwaat mbir mi rek delloowaat ko waa Luumeen yépp loolu nag day tegtale ne moom borom tiraanga la ndax su fekkoonte ne amul tiraanga du yëkkatiwaat tiraanga juñ toll ne man kat amuma fenn fu ma ko jëme waaye damay dëppaat rek jox ko samay bokk kon du sunu làmmiñ la ñuy waxee waaye làmmiñu Alxaaji Njaay la ñuy waxee balaa maa ñëw ci ay kàddum nag xalaa kulli xaal lu ma yàkkamti rek danaa présenter délégation bi nga xam ne ñoom la waa Luumeen yi accompagner ñu ànd ak moom ñëw ci bis bii loolu day teg tele ne bis bi rëy na lool ci moom waaye rëy na lool it ci waa Luumeen yi yépp muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw rawatina yaayam ja nga xam ne moom la bàyyi ca kër ga kerek ba mu ko waxee moom moo ko gën a bég ci mbir mi kon dañoo jëlale ay nijaayam yi nga xam ne bis bi at mu ne ñoom ñooy méngoo bis bi ñooy jàpp bis bi waaye it ñooy ñëw taxawee ko ca nam gën a rafetee kon ki jiite délégation bi mooy alxalifa nekk doom ci sunu sëriñ alhaaji Mahas Luum nga xam ne tey moom mooy xalifa Luumeen nekk xalifaab sëriñ Maas moo nekk nii toog dend ak alhaaji Njaay mooy alhaaji Habib mii gën a siwee ci alhaaji Géy Luum sëriñ Ndaara mu ngi noonu moo jiite délégation bi moom lañ àndal kon loolu day tegtale ne bis bi tuuti wut ci ñun waaye tuuti wut ci waa Meew Njowe bu fekkoon kenn nit képp moo fi nekk ñu ne yonent bi la ñuy tàntal bis bi tuuti wut waxuma laa nag bañ ne kan mooy gàmmo ji meew ñu ne xalifaab alhaaji Mouhamad Seynabou Diaw mooy ñëw taxawee guddi gi loolu rek dafa doyoon ànd ci ba tey ci délégation bi alhaaji Njaay mi nga xam ne moom lañ tuddee bis bi mu nekk nii toog dend ak xalifa bi moom it ñu ngi koy ndokkeel bu baax ci bis bu rëy bi nga xam ne tur dootu ko gën a rëy ci moom ànd ak al oustaz Cheikh Loum nekk Luumeen di jàngale foofu ca école arabe ba mu ngi noonu moom lañ àndat ci délégation bi la bokk ba tey sunu nijaayu bopp nekkoon ak alaaji Dakar nekkin ba rafet lool mu jógee fa dem bitim réew ñëw tombee fi lii mu ne duñ ko fa bàyyi day àndaat ak ñun ñëw mooy sama nijaa Jibeel Loum mii ñu gën koo xam ci Pape Loum mu ngi nii toog moom ci délégation bi la bokk ba tey al oustaz Baba Diaw Loum moom itam mu ngi nii toog dend ak sama nijaay mu ngi jàngalee Luumeen moom it ànd ci délégation bi ñëw moo nekk noonu toog dend ak sama nijaay ñu ngi ànd ak sun mag sun lépp sun xarit sun wóllëre sun bàyyi bokk benn bàyyi muy sëñ Maas Njaay mii mu ngi nii rakk la ci alaaj Njaay moom it ci délégation bi la bokk ak sunu beneen rakk Jibeel Njaay moom it sunu doom bàyyi la mu ngi nii ñu ànd ci délégation bi mu accompagner ñu ci àndin bu rafet ànd nañu keneen sunu benn doomu bàjjan nga xam ne fu ñu jëm rek ñëw moom ñooy ànd mu ñuy wagal sunuy mbubu waaye moom dafa yàlla dafa ko nattu bi mu ñëwee lim jël ci reer yi ëpp muy bàcc lu mu ñu ngi ko bàyyi ci kër ga xam naa biir ba dafa commencé def nu mu tuddati kon moom it mu nga foofa waaye dafa mënta dugg si tànt bi waaye mu ngi ci kër ga di ñu xaar gis nga ko de soxnaay Alaaji Njaay yëpp dañoo jëloon di soo ñëw waaye mu ne leen da ngeen di toog ma dem ànd ak waa Luumeen yi bi mu waxee loolu it ndeysaan Ndey Ami Ñas njabootu maam As gi mën naa wax ni ñoom ñëw nañ sunuy goro lañ sunu lépp Ndey Ami ànd ak ay rakkam soxna Ndey Faatu ak soxna Maajoor ñii ñëpp njabootu maam As lañ ñu ne bis buñ tuddee Alaaji Njaay ñoom bu ñëpp toogoon it ñoom dañ ñëw taxawee guddi gi feeñ fi bañ xam ne Alaaji Njaay moom lañ tuddee guddi gi mooy soxna yii sol grand mbubu yu rafet yii ak seen kool yu jekk yi ñu ngi noonu ay ñeseen lañ ñu ngi nii toog njaboot lañ ci maam As Ñas ñoom it sëriñ bi xam naa ñu ngi sàkku nga ñaanal leen yàlla bu baax a baax ñi ci amagut saglaay yàlla suñ borom jox leen saglaay yoo xam ne yu leen attan lañ te mën a yore méngoo seeni mbir ñi ci nekk di jàngi it nga ñaanal leen yàlla suñ borom yàlla may leen li nga xam ne moom lañ soxla ci seenam njàng yàlla am na ko mën na ko sañ na ko yàlla na ko def Oustaz Aboubacar jarul nga may
mottasu yow doo am ñaareel parce que bëggoo ko yow moom taxaw may présenté gan ñi kon xam naa rek yéen waa dëkk bi li ñu Ala Ndiaye sarse ci ay kàddu pour ñu war ko jàllale ci kàddu sant loola ñun sunu làmmiñ tuuti na ci pour ñu mën ko jàllale waaye nag arab ba dafa wax ne al isaaratu takfi liman lahu xaqal maanaam junji bu ñu junjee rek dana doy borom xel su ko defee moom nee na waxul yonent bi ak ni mu toll loolu moom ñun ñëpp xam nañ ko waxuñ guddi gi ak ni mu toll waaye mu ne bu fekkoonte ne sax dafa am benn programme conférence bu fi xew rek ñu ne waa Meew Njaween yi Ala Ndiaye lañ ko tuddee nee na moom loolu rëy na ci moom ba ëpp waxul nag ñu jël guddi gu toll ni guddi juddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tuddee ko nee na moom loolu mënut wax fi cantam ak fi mu ko yegg ci xol loolu mënu koo wax fi cantam yegg ak seddange ci xolam moom loolu mënu ko toog di ko wax kon nag la góor ga waxoon rek laay wax dafa am genn góor dafa toog ci nawet bi tool yi jaaxal ko lool mu jékki ba lool li waa këram yëpp manadi am benn waayam santaaneel ku liggéey mu ñëw bi gaa yi ñëwee góob tool yi ba mu jeex tàkk ñu takk dugub ji ñëw indi ko ci kër gi ngat ko góor gi toog ñu dajee ci kër gi ñu ne ko santal mbooloo mi nga ñaanal leen mu sëgg siggi ne ki koy jottali ñëwal mu ñëw mu ne ko mane mu ne mane bi mu ne mane waa ji ne mu ne waxal mbooloo mi na leen ñu ne mu ne leen na leen meruma waaye Ala Ndiaye tey amul benn kàddu cant gum mën a wax waa Meew Njaween lu dut meruma nag xool leen ko rek ki merut moom lu mu def dafa kontaan te mbégte mi nit mënu ko wax kon waxuma la kontaante goo xam ne Ala Ndiaye am na ko waaye ñun sunu kontaante moo jiitu lool fuuf ndax nag damay faral di wax ne ñett rek moo am yonent bi sallallahu alayhi wa sallam man nag gàmmoowuma awma xam-xam gàmmokat yaa nga ne toog te dañ ñëw ci guddi géeg yéen waaye comme dañ ma jox kàddu rek ci màggaayu ki ñu fi dajale ki tax ñu tuddee ko bis bi kooku mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne bu taxutoonoo moom yàlla du bind dara moo tax yàlla bind lépp ndax suñ borom moo toog xalaat moo wax de moom yàlla moo wax ñetti kuntu rek moom lañ fi wax benn bi yàllaa ko wax benn bi yonantoo ko wax beneen bi Seydina Seex moo ko wax dootoo dégg ku ko wax ñetti kuntu yooyu ñoo am ku ko waxati ñu kuntaa ba ko man dama doon ubbi joxe kàddu yi Ala Ndiaye ci cant kàddu yi noonu na dugg ndax man maay ubbi kàddu yi sëñ daara sant mbooloo mi jox sëriñ bi mu ñaan ndax réeréwu leen ne gàmmalu mel jàpp nañ ko le 18 bii di ñëw te kii tey ji amoon na rendez-vous pour dem tukki waaye bis bii tey moo fomm tukki moomu kon bis bi rëy na lool rëy na ci Ala Ndiaye lool nee na moom di kontaanteem bu doon romb kontaante mu ne romb na ko te yàlla tax ñu ngi leen di gërëm di leen sant te yàlla tax ndax lépp looy wax te yàlla taxut doo ci jëlee dara du dut neen kon ngërëmaa ne ni ngërëmal yàlla la ak yonentam bi ak Cheikh na Ahmad Tidiane ak Alaaji moo siine mu jam ku fi nekk moo xam gan la moo xam dëkk la moo xam ndaw la moo xam mag la moo xam góor la moo xam jigéen la ñi ngi leen ne masaw ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam fépp buñ koy taggee suusi bi ci juróom-ñaari suuf asamaan yi ba ci juróom-ñaari asamaan yépp ñi ngi yëngatu di jaay kon ñu
doomu aadama rek lañ bon jaay bii bu nii di jaayu loolu mbégte rek la ñu ngi wax nag ne képp koo xam ne teew nga ci borom bi yàlla furta yàq ci àjjana ma ngi wax ne nañu bokk jaamu yàlla nañu bokk jaamu yàlla te jaamu yàlla gi ñu ne ko sellal li ñuy jot ci jamono yi du dara lu ci ñun la laa yuxayyiru maa bi qawmin hattaa yuxayyiru maa bi anfusihim yàlla du soppi dara lu ci ñun lay bay ko li ñuy jot ñun dong la léegi li ñuy bay xàll bi jeex na tàkk jaamuñ dara xam mu jot nga bay la nga bay du ci jëlee dara barke ba dem na li ko doon it mooy nan asaka niñ ko war a génnee du xamee noonu dafa xamoon benn waay bu ñuy wax Saalabata ci jamono yonent bi moo yonent bi duñ jeexale ko dara lu dul nelaw yonent bi dee ci jàkka ja mi ngi ci wetam bu bàyyi ko ci jàkka ji ñëw këram mi ngi ci wetam léegi nag mu ne ko yonent bi damaa bëgg nga ñaanal ma xaral yonent bi ne ko Saalabata mu yël yàlla dara jeexul mu toogate mu yàgg dikk ne ko yonent bi ñaanal ma xaral yonent bi ne ko demal mu yël yàlla dara jeexul ba yoonu ñett mu ne ko Saalabata yaa dem nga yo Saalabata yaa bëgg xaral xamul benn njëriñ xam na njëriñ naam waaye dajale nga te doo ca def la ca war loolu mooy li nga xam ne moo ñuy yàqal ci lu bari ndax fukki junne nga génne benn junne ba ca asaka su fekkee ne nga xam ne gerte la fukki mbaam nga génne benn mbaam téeméeri mbaam nga génne fukki mbaam loolu bëriwul de ci yàlla te maanaam foofu tamit tey foofu yoxli foo lépp loo xam ne joxe nga ko yàlla dafay wutal man ñi ñaan képp koo xam ne ñàkkale ko dara yàlla na ko yàlla wutal si nu mu gën a gaawee ba tey ci loolu Saalabata yàlla ñaan yàlla def si yonent bi ñaanal ko mu jënd benn gàtt ba mu jëndee gàtt ba jur ñaari doom ñetti at néew nañ ni mu dellu juraat mu nekk ñetti doom ñett ak ñaar lan la juróom ñett ak ñett lan la juróom-benn mu ne ca loola mu ne ñoo doom jur ñeenti doom gàtt gitti ñëw na léegi nag mu topp ci ne ci gannaaw kër ga di sàmm gàtt ya yonent bi daan na def ne bu julli si tàkkee ja moom mooy bokk julli léegi nag gexe rek bàyyi mu ne julli Saalabata xala ko dikk na de kay yonent bi du dara damay ñëw sonn rek ni ca loola da nga xamee ne mu di def par xëjjuma laay mën a ñëw ci dëkk bi na gàtt yi bëri nañ mu jël rek xurwa te ca gàttee rek yonent bi man de sama waay moom nga ko jiite ñu ne sa waay léegi nga gàtt yoo xam ne léegi maa ngi leen di tànn ba nga xamee ne man na xam gis nga mu ngi ñëw xasaka wàcc mu négocié Saalabata saa borom wax na ne na nga génne sa gàtt yi xasaka mu ne waaw nañ ko compté mu compté ko mu xaw sakkan mu ne ko waaw nañ ko mu yem ca kanam lii dafa teel yonent bi ne ko génneel xasaka ji mu ne ko dafa teel nañ mu mbee kanam mu demaat ba ca kanam mu ne ko nañ mu jëlee kanam mu ne ko waaye la Saalabata xala ko nga jëloo mu ne
jamono léegi si naa Babacar ñëw wax ko mu ne dana ko génne grâce gi mu ne dinañ mu yàlla dem na benn ci bis ñu di ko waar mu ne nag dana génne xasaka ja ba ñu génne mu bëri yàlla day ne si naa Babacar ni ko man nag xasaka yoo xam ne yonent bi genn na ko man solo mu bàyyi loola ba si naa Babacar nelaw si naa waa Usmaan ñëw mu ne ñëw di xasaka ja mu ne ko xasaka joo yonent bi bëgg ko yàlla bëgg ko si naa Babacar bëgg ko man ak bëgg xalal sama sàmm sama salamata noonu la xalal ko moo tax xalal nga di ko ñaan yal na yàlla may la ko yàlla képp ku koy ñaan yal na yàlla may la ko mu def ko ci sa loxo li te mu gën a ci xol bi xalal ñu def ci xol boromam denc te koppar foofa léeg-léeg mu génnee compte débat xalal ñu def ci loxo danga koy mën a lekk leele ca dundi ca dundali ca loolu mooy xalal ju baax waaye xalal denc rek xamul benn njëriñ te ñi ngi fàtt ñi ngi nag da fàtte julli mooy li nga xam ne mooy suñu référence boo xam ne waruñ koy sàggane yomb na lool waaye jafe na lool ci koo xam ne xol ba dëkkul ndax coono ma bala ngay jàppee zikri taxawal julli su ko defee nga ne ci julli ga ba mooy pare nga ne ci say tabax dana mat ñaar fukki minute léegi nag loolu bu bëgg lay tàmbeel ci wàllu xëdd na dara jarul lu lay tàmbeel ci loolu bàyyil xel ne lépp loo di def te yàlla neewu ca xam julli loolu amul benn maana doo ci jëlee dara lu toroxtaan yàlla mi dara taw li gën a bëri nag surtout jigéen ñi ak ndaw yi julli wula ci suba wala ni da ngaa julli suba ci suba yow doo julli balaa nga julli ba takkusaan nga dee boole ci suba rek takkusaan wala nga bàyyi lu doo julli sax day timis nga boole timis rek gee takkusaan loolu julli julli ci waxtu wala ñu wax julli ci waxtu wala ñu wax na ngeen di góorgóorlu ci julli kéefar ba ñeen waxee ne lu leen tàbbal sawara ñu ne xaaloo la nàkk mi ne mu sëni ñun dewul daanul julli moo tax julli na mooy lépp bu julli rafetee lépp rafet waaye saytaane boo ci yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bokk na nit ñi ci saytaane bi nekk ci xol bi moom lañ dindi moom bokk na kan ci saytaane xamul ci moom dara ñu ne cëri saytaane mi ngi ci xol yi nañ ko dindi faxas kawam seen wecc nañ bëggante nañ toppante si nga defee su ñëpp baax li ñu jot mooy nga yéene sa bopp saytaane lépp loo yéene nga yéene ko loo mën na yéene sa bopp bu ko yéene sa mel na morom soo ko defee bu ëllëgee lu mu xam nga xam ko loo xam ne mën nga am lu xam ni waaye yow mënoo koo kañ dara lépp loo xam ne yàlla moo ko dogal ne dañ ko xam forcément dañ ko xam nit mënu ci dara nañ ne bàyyi xel loolu ñi nga xam ne dañuy liggéey tuuti liggéey tubaab nga di liggéey sa morom ba mu génn ca place ba benn mu dof wala mu génn kañ di dem du baax mooy bu baax xel ma liggéey ci moom place ba nga jël ko du la jëriñ dara nañ bàyyi xel loolu toolab jàmbur nga dem ca di ko fexe ba nangu ko ci moom xamal lu da benn njëriñ te wax nañ ne tool nga jël ko boobu moomu la ko bu yowoon kaame fa yéesal ci suuf sa jël ko peseel bari ba tur nga di ko booxee bari ko suuf bari ko rek ñu def kilo rek ñu takkale ko kay xam ne moom foo di yaay xam ne moom loolu leen doy di coow waaye ni tool ñu seet sëble ko nga di waxee moom foo jëm ba baa nga àgg fii ci yàlla da ngay wax ne ngeen bàyyi te loolu tool bu ngeen moomu dinañ ko baax sa mbokk mi nga dem nag moom di ko yàqal guddi di ko yàqal bëccëg boo xam ne kii moo bëri wax kii moo dem na yow waaye fekk na dem dara xalal lu lay sant dafa bëgg la ñuy jaamu yàlla liggéey jaamu yàlla ñu ànd na ngeen bàyyi te loolu kenn ku yi nekk na nga di bàyyi te julli li ma ci ba tey liy julli
ñooy gannaaw yàlla ñooy lépp su ko defee nag sa sëriñ bi woote sa yaay woote wala sa baay boo woote nga wàññee fa sa yaay dem ci sëriñ ba déedéet topp sa yaay ba nopp doo ko dem ci sëriñ nga mujj woowul rabbaka hattaa ya'tiyakal yaqiin na ngay jaamu sa borom jéem topp sa yaay topp sa baay seen ndigal dafa xamoon benn waay boo xam ne benn doom rek la ko yàlla dénk mu xam benn nag rek la xam mu saaru bàqara yaay jooy doom ja bàyyi ja gaañu bu nga dénkaane gétt ga ñu ana tey ñu ne mu ko dénkaane kàccot wala mu ko génnee dénkaane ngàmba mu ne ko jabar ji léegi nag maa ngi sukuraat boo xamee ne maa ngi bëgg a dee dama leen a ndigal rek laa leen di wax su ko defee nag mu ne ko gétt ga maa ngi ci dénkaane benn nag su ma la jógee suma doom ñi moo ko moom demante jiw ne leen ko naaw yi ma suma bàyyi ba xam maa ko moom léegi nag nga xëy ni ko génnee na yaa ngi wax ko doom ña ñu dem ca xàll ba fekkee ma wax fekkee ko lii ko ma ko wax mu ne ko léegi nag nawe nañ ko bëgg a jaay doom ñi ne ko demal ca marché ba nga waxaale nit waaye nag balaa nga koy yàq mu ne ko déedéet balaa lay tiimili ju ne mu ne ko déedéet il faut ma dem suma bàyyi suma yaay mu dikk ci yaayam ne ko xam naa koo xam ne dafa wax ne nawaa da ko bëgg ma ne ko balaa maay di waxaat ak yow ma dem ci suma yaay balaa maay d'accord ñeent fukki ñëw la ma fayam léegi ma ne kii mu ne ma naa ko fay ne na ma fay te bu mu ñëw ci yow mu jox ma tiimili ju ne ma ne ko déedéet il faut ma dem suma yaay mu ne ci yaay ne ko àcce suma yaay ma ne ko fay mu ne ko déedéet léegi daal bu fekkee man nga mu jox leen million su ko la joxee million c'est doo tàggu sa yaay mu ne ko il faut ma dem ci suma yaay mu ngi kaa wax ko yaayam ne ko demoon jaay ko mu ne ko boo demee su fekkee ne nga xam ne kii la waxtaan la ak moom kooku du nit malaayika wax ne ko waaw ne ko léegi nag ba nga xamee ne fekk na comme yow ka Moussa reewoon yàlla mën naa toog ñu ngi wut seen baalu bëgg nañ xam ci ko lay kan wax su ko defee nag ñu daal di dajeeg moom ñu dajeeg moom ne ko waaw yow sa maam yi nag loo koy jaayee mu ne sama naw yi maa ngi koy jaayee nangam yu ne kii am na ku ko jëfay mu ne ko léegi nag damaa bëgg su fekkee ne nga xam ne kii bi na ko su fekkee nangu nga ñu rey ko ñu ko reyee saam ko der wax ñu ngi génnee sotti dugub ba mu fees mu ne bisi naa dem fees loolu lii la sa bàyyi nangoon moo tax mu ne boo ko jox ci sama jigéen ca loolu nag damaa la dagg ci waaye su ko defee ne ci loolu ngeen di topp digal keroog la nekk milliardaire te benn nag la woon nag boobu nekk jala course ndax der ba mu fees ak course buñ jënd su ko defee loolu ñu sotti la course ba mu fees loolu moo ëpp téeméeri ñu ne moo ëpp ñeent fukki ñu ne moo ëpp ñetti million su ko defee loolu na ngeen di xam ne digaleen ndey ak bàyyi su ngeen ko xamee xam ngeen lépp su ngeen xamul ndey xamul leen bàyyi xamul leen du ngeen am yàlla du ngeen am yonent bi te xamul naa yaay xamul na ndey xamul na bàyyi xamul na yonent bi xamoo dara kon nañ di bàyyi xel loolu lépp lu ñuy def nañ di diisoo suñuy way ju suñ ko defee bu neexee yàlla lépp lu dugg mu sotti maa ngi leen di dénk fu ngeen toll mu di guddi muy bëccëg na ngeen di fexe lu ngeen xam adduna bi kenn noonu fay nekk te xamuloo dara lu mu tuuti boo xëyee mu ne téeméeri dërëm na nga fexe ba jéem koo xam boo goree bant man ngaa mën a jàpp boo sàkketal sàkket mën naa jàpp lu mu aju dara ñu naan la yette ñax maa ngi ci xale bi di jeex su ko defee loolu buñ ko defee bu dee xel jàmm nañ nooy waaye ket nag bu ca dara new kenn dégg ko kër gi day tas kon na ngeen di góorgóorlu loolu laa leen di denc ñu ngi ñaan yàlla képp ki fi teew ren yaa ngi fi teew li ngeen di déwén ci ngeen jaarale ci fekkee bu ci kenn mag yow yàlla maa ngi laa ñaan képp koo xam ne teew na fi wala bu dégg xoote bi yow yàlla yaa ngi nga musul ko ba mu fekkee fi déwén ak déwén di déwén ci barke na ci bu mu xopp rek yow yàlla yaa ngi nga xam ne yaa di def yaa di dindi
leen ba ci gën a koy ci barke yonent bi ñi nga xam ne dañoo jant ñi nga xam ne dañoo bëgg jëkkër yàlla jox leen jëkkër góor ñi bëgg jawar yàlla jox leen jawar ñi nga xam ne dañoo feebar di mag te xam ne xool nañ bëgg yàlla ñu leen wér ci barke yonent bi barke Cheikh Ahmad Tidiane wax du jeex nag te waxtu yi jot na su ko defee ñu ñaan bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يطمئن إلا بإذنه يدعو بين أيديهم وما قلبه لا يتم بسنمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العزيز خالق السماوات والأرض إذا قضى أمرا ما يقول جاهل الملائكة ردا أولي أن يأتي مثنى وثلاثة وربما يأتي بخلق ما يساوي العلاقة القدر لم يكن في عالم سبحانك التيوات التوين الأبدان هو الأول والآخر والسائر بعد مقسم علم ولا المولى يميت بل هو القرآن مجلس بالأمور سيدنا تقصاوات من النساء والبنين وكان يجعل مكنزة من الصالح مكنزة المسلمين ولا نعلم ولا خالق من طلع المنع يعني هذا قاعد كذلك فيما أنزلنا عليك القرآن اللهم بارك في الصلاة والسلام وعلى الوالدين السالمين وبذلك وتعالى ولا تربينا وليا رب العالمين اللهم إخواتنا ولأشياخنا ولمحبنا